Sa style go jigen bi man baguma ya ganga ma jam sa sound waye duguma dama ak si dajje bunta bi te faguma king swap overdose kay ma jox la sa dose bu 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 bul ma jay sa dik ma la wax dina la jox mixtape bi man la dik wax ma lan mo tax nga di ma critiquer des na touti pour nga gis ma fok la dag tiqué gata fit bari swap really handsome boy ngay ka fit sexy wet ñaka jom lol boy duma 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 yow te do man terul wax wax ju bari ku nek xam ki la man jox ma loxo ne ma yes xam na rech du wess we ma ne geus ñoo fi dess nañu yalla bu bless so de fit nega bu xaar ma wax la nel fess kula sut oye ko ndol yon la mc ndanan munul rap soko waxe dul la amna fit amna yar taxi boy bu cool la amna jom ñeme na job gom ko am si ful la man na sama bor bu bax motax sa xol di bax wax ma lan motax nga def ma enemy dama man limay def motax nga enemy bla bla bi ciow la ya ko bor xati bow la ay cha na gaaw jox len mom ne ko dor jarul wax wax ju bari damay soga dor bukki def na waye xamna yon bi gaynde gor gambe yepp wax na mc ndanan daf ci for what are you waiting for me downfall ma nigga doxal fowi doko gis duma fele fi ma xaar ku yek daanu tay jine mo beug da xaar boy yagna la wax na boy rap dang koy man wala nga bayiko mc ndanan la boy xamé ko boy ki fuk yu balew ko jeureul wax wax ju bari nega demal sawi de tari mo we tell me be right yes man acha.